الحمد لله لأوليائي ورثة الكمل أنبيائي. الحمد لله لأوليائي ورثة الكمل أنبيائي. ثم الصلاة مع السلام على النبي سيد الأنام. Cheikh Babou Sakho neena maa ngi bàkk Cheikh Omar Ndaw Qutbu Rabbaani kon ubbi leen seen ndabi nopp dégloo ma xel te bum doxal tey seetloo. Cheikh Babou Sakho neena boo bëgg a xam sëriñ bi nag ma dégloo ma xel te bum doxal tey seetloo. kon ubbi leen seen ndabi nopp dégloo ndax ngeen jëlee fi ay njëriñ tey patloo. Cheikh Babou Sakho nee na caama jasasin di taw suuf ba Cheikh Omar Ndaw sama turandoo Nasir Diin la jot ci ay mayam te nekk suuf ba buur def ko muy xalifa xayral xalqi xenul borom xaras ba am ral xalqi teewenal na lam yaroon bil kulliya tarafetal na ab liggéey mooy sunniya moo fi jëlee réer ak bidaa te def fi njub moo fi delloo si alxuraan ak fiq yépp. Nasir Diin Cheikh Omar Ndaw moo fi xeesal sariyaatu ak tasawuf jëlee fi ay caaxaate moo di aarif sa tumbalab bi doomi maam saa ndeene jox naa la sa bopp taxan ndagéene. Cheikh Babou Sakho nee na fop mata pomp ma defer ma xaar ma ba ma baye ñeneen ñi bañ tardeel ma. yaa gën fi man mboolem rijaalullaay te xol bi yow la nga faqat billaay. yaa gën si man mboolem rijaalullaay yaa ma gënal ku dul rasulullahi. déglul ma wax la nag melow bindam ba Cheikh Babou Sakho nee na déglul ma wax la nag melow bindam ba moom Cheikh Omar Ndaw waay man Nasir Sakho déglul ma wax la nag melow bindam ba ci mbindam maam Babou Sakho déglul ma wax la nag melow bindam ba fa def ko yem teroy melow yeneen ba. Cheikh Omar Ndaw nekkuloon di njool te sudit rabatullah sewul ni ruuj rëyul itam ku bindula ku jag sa kim tapaas ya jag sa xul ja ku yaatu ay jànqaay niroog yeneen ba. Alaaji Omar Ndaw moo fi jëlee lëndëm ji koy sindiixiya jëlee fi naafiq ak yeneen yu soofiya. Cheikh Babou Sakho nee na moo nu hubbil xol yi jubante ji koy jox nu yeneen xolom yu dàq melo yi. Cheikh Babou Sakho nee na Cheikh Omar Ndaw moo ma digal wirdu digal ma xisbu barkem ba mas ma yàlla far ma jasbu moo ma defal ijaaza wax ko Mansoor Ndaw doomam ju baax ja yàlla na nekk ma foor aarib la woon waaju amoon karaama te waru na waa jaamal bi la malaama fam toogoon fa daaru xibra soxna la yàlla far def naa nu doomi soxna
lab daal la woon waaju amoon basaasa moom Seydi Laaji Mansuur bur yàlla far ko jël ca ama bad sasa elante woon yàlla ba woon fi Mansoor ndax ku juddu ti rek dikkee nu ndey joor ja'aloo laahu min ahli janna wa kulla mu'minin wa kulla mu'mina satub mbalab bi doomi maam saa ndeene sanga belal beesal na saa yéene man Babou Sakho takaayu na taxaw te bul ma faate yow Seex Omar maa ngi ci seen ginnaaw di fëtti fëtti joxuma la seex joxoon Muhammad xooli mbaalu ko mel te yëg ne yow laa faale maa ngi ànd ak kuréel li wajhillaahi bu def si man yaakaar di jëf lillaahi ñaanal ma bur yàlla nu am xaboola tabarkaam ajal nu am wasoola gaaya amul sëriñ ku dul yonen bi yaay seen imaam muajjaban li rabbi demoo si bàyyi kenn naan aslamtoo yow Seex Omar Ndaw demoo si bàyyi kenn naan aslamtoo demoo si bàyyi kenn naan jébbalu naa nabee la yar tali dul fellamtu demal nga yar yawaaqitul faraa'idi wara bi abdaka minas sawaahidi yaa wutu fi Uwaysu ak Maaroofu tey fuur ak jili yu nekk ma foofu yaay kutalal Xasaali yob Abul Xasan yaa wutu tey Xaadim te yaa dasaamin Seex Babou Sakho neena ko mën a am jëlal wala ubaali ko mën a am jëlal wala ubaali ko mën a am jëlal man de faale wu ma ko mën a am jëlal man de faale wu ma Seex Omar moo ma gënal koo faale ko mën a am jëlal wala ubaali Seex Omar moo ma gënal koo faale moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ak ñee dañëw ku wee di nang ma seet si moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo bëgg naa leen lool waaye moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo te rëyu leen xañaanu leen ngeen teyloo ràpp jotoon na réew mi xiif ak rafle ba jaaxle ngëp njaboot yi du na soxla téere mbabam ma teel a xiif bi dàqu rafle jóge fi tuuti réew mi yàqu Alaaji Omar Ndaw moo fi jëlee njëgam nawet ak noor ya kenn xiifatul toxoo du nañ fay bor ya moo fi jëlee béjaaw di xëy di gontu nobaan juróomi at di leb di xontu man Babou Sakho moo ma tare waa ñaan di dox di woote di sànni ay petaw di wax luute sa tub mbëlëb bi doomi maam saa ndeene ko jug bilal gi maa ngi hisal saa yéene Seex Babou Sakho nee na bu ngeen bëggee sëriñ ngeen jublu daaru fala kabir ba ne donnooy muxtaaru fasaalikul maxdu mënul murabbiyu majzubi tam maxdu mënul murabbiyu
fasaaliku bil jazbi mutadaarik koo kaay murabbiyu li jambi maalik duul ne kuy kaala wo rek sëriñ la duul ne sëriñ boo mën a gis aarif la sa tumbala bi doomi maam saa ndeene ndaw del seeti nañ daaru di heesal heene Alaaji Omar Ndaw moo ñu asil pile Aliyu nguute dul ko naa liyu laa sakka réew mi fuuti ta boole kook alal ak waqaari tiijaani ak muridi ñépp di xaari yaanu dikkee xéewal gu kenn duuti teg ca loxol ñiilin Aliyun nguute Faaruq nga ma liyu bis ba daaru tuddee ko fay turam yo nit ña waaru Bilaalu ako kaasatug Suleymaan jox naa la seen maya di yaade fursaan Ibnu Afaan ak Ibnu Awfi moomee dellu na xëy taf si Aliyun moomee xëyaat na bis man bis ba maa ko teewee si daaj baaw saa koy wax de fi yow mi lis nay ni dee nii la siiwee lis nay ni mooy altine ne yaay muraadu nekkuloo muriidu sarta nga bu la fa la soog ngay weedu Faaruq xëy balaa liyu Makka demal te ñëw ma jox la mbir mu màgg ba mu demee njëkkee ji tooy ba Madina laaj na fa buur ku wutu Seydil Madina yàlla ko fatxu nee na woon ko Faaruq mu daldi xam ne xutbul xawsu Faaruq booba la dem xarmal ci biiru Aliyu wakiilu tey yaakaar ndimbalal Aliyu baabu salaam la tàbbe woon sa néeg ba foofa la daan tàbbe ku doon yóneen ba muy tawaaf bu tax xuddoom ñépp jommi mel ni Aliyu dafa dëkkoon far xàmme ba muy tawaaf ba tolloog xajarul aswadi ne ko dantam yaasin la dal di wëdd wëddi jàng na foofa yaasin xabla rafii moo mën ña doon tawaaf bi duuni shafii bam sottalee la dal di jaari multazam def na fa ay ñaanam jëmbat fa ay mbiram bam fa jógee xeju Ismaayila la dal di jaari te ya rek mee la Cheikh Babou Sakho nee na julli na fa maqaama Ibrahima jóg jublu Zamzam Aliyu héeme foofa la leer ga tuuru tuut mu faat ko médecin ya naan gaaw leen Ndakaaru faj ko bu leen ko def ci gaal gi léeg mu faatu def leen ci roppalaan bi ndax ngeen gaatu Faaruq jabaar ne bu mpa faatu jox ma sama muriidu yaa mu miitu ba mu dikkee ba teg ca hadiya tuuti mu boole kook halal ju mosta tuuti mu di tabax jumaa yi booleeg jàkkaay te di xajal rijaalullaahi Makka moo tax Omar bégal ko bis fa daaru dëxal ko fay xayraat yu jar na faaru Cheikh Omar Ndaw mu nga naan ñii lin sa kaab lañu Omar du leen xable te du leen jaay te du leen maye duñu leble yàllaa ngi jox Omar la fa usoolu imaamu ahlul lax lool du suulu xam naa si moom lu jaadul waxtaani ndere si wét wala nga lor kawaane Cheikh Babou Sakho nee na boo bëgg a xam palam ci ahli laxsi adimatul misli la junjee laxsi sa tumbala bi doomi maam saa ndeene ndaw xeesal nañ ndongo ta di dooleene ku nga Omar Ba bu leen ko moolu fu mën a jublu dootu amu soolu ndax njortu naa ne Faaruq daf koy salbu bu ko salboo dootu daje kuy jalbu xam na ñaari mbol de nuurul jalbi déglul ni may waxe ak nuuru salbi ku nga Omar tapaale woo say daraja xaw yàlla fay la fal la jox la maxraja fi luñ fi waxtaan du lak aadaaba kon ngeen baxal nu def ko muy sawaaba xam leen ne loola réer la lii di sawuxu
te wax jafe aalim yi ñoo ma fawq waaye saxo kenn faquwul la ya bax xam leen ni loola réer la lii di sawq te wax jafe aalim yi ñoo ma fawq bàyyi Seydina Aliyu Saaxu alxalifa mu nga naan yaa rabbana bi jaayi Seexina Omar xasin lana alxatma wa suu'a istatir abaawu mawlaahu kaza awlaadi wa sahbihi turan maal ibaadi muminihim wa kal muslimina wal muslimaati rabbi ajmaina summa salaatuhu ala almuxtaari wa alihi wa sahbihi axyaari ndeysaan loolu mooy xasidaam sa tumbal lépp ba mu jeexee rek ñu toftal ci ay biir ci suuf mu ngi naan ndaw ku ndaa bi tey ma ko taas moo fi huutu seex ma ca faas ñun ñoñam ñam nañu saas raasi leen sëriñ ñoomaroo ndaw ku ndaa bi tey ma ko taas moo fi wuutu seex ma ca faas ñun ñu ñam ñi xam nañu saas raasi leen sëriñ Omaroo Seex Baabu Saaxo moo ngi wéy naan ndaw ku ndaa bi tey ma ko taas moo fi wuutu seex ma ca faas ñun ñu ñam ñi xam nañu saas raasi leen sëriñ Omaroo boo gisee Omar malakoot li ko buur bi dénk ci mboot doo ko tee ko jóg naa soot yàlla may na Seex Omaroo ci Alaaji Baabu Saaxo mu ngi naan boo gisee Omar malakoot li ko buur bi dénk ci mboot doo ko tee ko jóg naa soot yàlla may na Seex Omaroo donte moo mu jiit fa fi gën ndax rijaal yi tudd si kenn kuñ ne moom la dégguñ ko fi fenn del ne siroo mais bu naa ko ñaar fukki xat waaye daa ko wax ba mu wér kum saful randul danga xaat xoolu naa sëriñ Omaroo mais bu naa ko ñaar fukki at Seex Baabu Saaxo wax de waaye daa ko wax ba mu wér kum saful randul danga xaat xoolu naa sëriñ Omaroo dama ne Seex Omar Ndaw laane Seex Omar Ndaw laane kum saful randul danga xat xoolu naa sëriñ Omaroo Seex Omar Ndaw laane kum saful randul danga xat xoolu naa sëriñ Omaroo kum saful te nga génn réew mi ñun dañ bëggee mbiram Omaroo kum saful randul danga xat xoolu naa sëriñ Omaroo Seydina Omar kum saful randul danga xat xoolu nañ sëriñ Omaroo ku mu neex ak ku mu neexul xoolu nañ sëriñ Omaroo ku mu neex ak ku mu neexul xoolu nañ sëriñ Omaroo ndaw ku ndaa bi tey ma ko taas moo fi wuutu seex ma ca faas ñun ñu ñam ñam nañu saas raasi leen sëriñ Omaroo ay la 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 sayru bangok la la ay la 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 maama yëngal jamono la la ay la la loolu mooy sëtu mbëllëg bi nga xam ne Seydi Alaaji Baabu Saaxo moo ko liggéey jagleel ko wasilaam mbokk bu tedd bi Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala anhu ngeen àndoo ci seen soppi seen xarit Mouhamed Nazir Sakho Yawaaqit